Bienvenue sur la chaîne YouTube, abonne-toi et activez la cloche de notification. yu rafetam ak yi bànneexam adduna dara mu wéyut dara saxu fi loo fi gis day jeex kullu man alayha fani adduna day wore day sànke ku ko mës a def sa yitte ba mu wuy si la bés ñëw na mu wan la gannaaw wuy ji sa morom da lay ubbil boppam wan la taaram xemmeem loola boppam mu jaral la lu ne nga sóobu ci xuus di wéy mu neex ngay jàll ba mënatoo dëpp fàtte loola yàlla ak dee ak àllaaxira bés ñëw mu ne la jalax li nga sàggane woon lépp raw la dootoo mën a dabaatal dara moo tax luqmaanul hakim waxoon doom ja ne ko yaa bunayya addunya bahrun amiqun garaqa fihi unaasun kathirun adduna géej gu xóot la nit ñu bari lab nañ ci adduna warakon la yoyoowut bëgg yoyoowut yittewoo sallallahu alayhi wa sallam nee na izhad fi dunya yuhibbuka allah wazhad fi ma inda annaasi yuhibbuka annaas dëddul adduna woon ko gannaaw bu ko defee yàlla sopp la te nga dëddu alali nit ñi bu ko defee nit ñi sopp la boo deful adduna sa yitte amoo ci soxla nit ñi tamit li ñu am nga bàyyee leen ko yàlla dina la bëgg nit ñi daañu la bëgg adduna jërul ëppalante am na boroom xam-xam bu wax ne bu nit ñi di njëkkanteeg yow adduna bàyyee leen ko bu ñuy njëkkanteeg yow nag yiwu àllaaxira na nga leen ca jiitu ndax adduna yàlla dina ko may kum bëgg dina ko may kum bëggul waaye àllaaxira yàlla kim sopp rekk la koy may adduna ñàkk na solo ñàkk solo goo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko peese woon ak laafu yoo fa yàlla laafu yoo wat ko nee na tamit adduna bu amoon solo kon yéefar yi duñ ci mos lu toll ne doq ndox lépp kon jullit yi la koy jox bokk yi alali adduna tamit jërut benn ñaawteef ndax yàlla noppi na ci wërsëg yi te yàlla moo warlul boppam wërsëgu kenn ku ne ci nun jàmmi wa ma min dabbatin fil ard illa ala allahi rizquha te yàlla lu mu wax dina ko def moo tax benn boroom xam-xam wax na ne laa yashghulka al madmuunu laka min ar rizq an al mafruudi alayka min al amal fa tudia amra axiratik wala tanaalu min addunya illa ma kataba allahu lak li la yàlla warlul ci wërsëg te faaw nga jot ci bu mu la yitteel ba ngay daw guddeeg bëccëg ba doo tal li la war te yàlla sant la ko lu ko mooy rek di nga sànk sa mbiri àllaaxira yépp te na nga xam ne loo mën a kërti ngir dajale alali àdduna doo jot ci lu dul li la yàlla bindal ci wërsëg kan lu fi jar tiit ak a doñ-doñi ci loo xam ne yàlla bindoon na ci azal ne di nga ca jot lu fi jar xiiroo ko ŋaayoo ci loo xam ne yàlla bindoon na ci azal la nga ca war a am te doo ko weesu waaye kenn nit mënu la koo xañ faaw nga jot ci lu fi jar liggéey sa moroom ba mu yàqu wala faat bakkan ci loo xam ne sag jot ca wala sag ñàkk caa jot yàlla bindoon na ko ca azal te dara du ko soppi mbokk yi alali àdduna jërul toroxlu jërul wàcce sa bopp jërul ñàkkal sa bopp fayda fi la yàlla teg yow doomu aadama bi nga gënal ko ci lépp lu mu bind bul suufeel sa bopp bul nangu ku lay suufeel nga di ko jënde alali àdduna joo xam ne saxut li nga war a am kenn mënu la koo xañ ak nu doolee kooka mën a toll li nga wërta am bu nit ñépp daje woon mënuñoo fexe ba nga jot ci sallallahu alayhi wa sallam nee na inna rizqa la yatlubu al abda akthara mimma yatlubuhu ajaluhu jaam bi ni ko dee di toppe te faaw mu dab ko nu ko raw fopp la ko wërsëgam di toppe te faaw mu jot ko nit ki du dee mukk te lekkut wërsëgam wi ko yàlla bindal ba mu jeex bu doon dund ba abadan tamit munu fee lekk lu dul li ko yàlla bindal sallallahu alayhi wa sallam nee na law anna ibna aadama haraba min rizqihi kama yahrabu min al mawt la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu al mawt doomu aadama bi bu doon daw wërsëgam ni muy dawee dee du tee dina ko jot ni ko dee di jotee sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha yaqulu ya ibna aadama tafarraga li ibadati amla'u sadraka ghinan wa asuddu faqrak wa in la taf'al mala'tu yadayka shughlan wa lam asudda faqrak yàlla dafa wax doomu aadama bi ne ko jógal te jublu ci jaamu ma kon dinaa la def ngay ku doylu te dinaa sakk sa bunti ñàkk boo deful li ma la wax nag dinaa la xirtal ci ngay kërti saa su ne te du tee ngay soxla lu dul faju waxtu wu ne mbokk yi
nañu wékk suñu mbir yàlla te bañ koo wékk ci mbindeef yi wërsëg yi mi ngi ci loxoy yàlla wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun nañu am yaqin ne yàlla lu mu wax def ko te sa wërsëg kaneen du ko lekk te bala ngaa dee lépp mat nañu am yaqin tamit ne loo liggéey wala lu ne nit ñi yéene doo jot lu dul li la yàlla bindal kon bu leen kenn yàqulu seen deru moroom ngir alali àdduna bu leen kenn wax loolu du dëgg ngir alali àdduna bu leen lor seen moroom ngir alali àdduna bu leen jaay seen ngor ci alali àdduna bu leen wor mukk ngir alali àdduna day jeex te jëf ji nga jëf ba jot ca dalay topp ba yowmal qiyaam di la sonal booy dee di naqaril sa tëraayu bàmmeel di mettil sa taxawaay bés tëj mbokk yi daraje àdduna tamit jërul jenn ñaawteef jërul xëccoo jërul xiiroo ko ŋaayoo jërul lorante jërul yàqantey der jërul faat bakkan loo kawe bés dina ñëw nga gën a suufe ci nit ñi ndax dinañ ne la yomm ci biir suuf ñépp di dox sa kaw ndax xalaat nga ni nga sosoo woon ndax xalaat nga fa ngay mujj muy doon am medd ñu génne la sa kër suuli la fu sori ñan ñoo koy def ña la gën a jege moo ne xamoo ñan ñooy lañee saw yaram buñ lay waajal di la sang di bës sa biir bi ngir génne la ca des ci sobe muy jaar fu ne ci sa jëmm ji ñoom ñu di ko gis moo ne kala koy def de mën naa doon koo doon rëylu ak di kawelu ci kawam mbokk mi daraja joo mën a am wala pal goo mën a am pal gu mën a doon na nga xam ne du sax dina jeex ci diir bu gàtt ana ñi la jiitu woon ci li nga doon tey jii fu ñu mujj tey ana buur yi fi nekkoon di notaati ana ñiñ fi daa dar ak a xàllal xalaatal nu ñu mujj tey yàlla rek kay buur te nguuram rek kay sax mbokk yi kaay leen ma jiite leen kaay jiite ñu moo ko ëpp maanaa gën koo neex indi leen dénk ma wala jox leen ma yoral leen wala kaay leen jiital ma bum la jaral mukk xeex ak a rayante bu la ko jaralee rek yooyu woo kóolute xaq mi ndef yi ci kaw ki leen jiite ku ko xam dëgg ñàkk pexe rek kay tax nga jiite leen sàkkantumaak nag nga di leen sàkkoo jiite ba mu jaral la lor sa morom ak yàq sa morom ak wor ak wax lu du dëgg ndénkaan dafa diis lool kóolute foor lool loo ci matale wut rek di nga ko layoog seen borom ëllëg xàq yi dox sa digg ak sa borom mën nga koo jéggalu yàlla jéggal la ko waaye yi dox sa digg ak jaam bi rek moo la ko mën a jéggal te bu la ko jéggalu faaw nga fay ko ëllëg yawmal qiyaam mbokk yi dee lu am la du ay caaxaan de te loo mas a wax baa nga def ko des na ko jaarale fi sa kanam waxtu wi ñuy jël sa ruux li muy nuru lu gàtt lépp loo defoon cib sofaan soof la lool ca waxtu woowa waaye rëccu wees na mbokk yi bàmmeel lu am la du ay caaxaan de tëraay ba yàgg na lool te la fay xew ciy tiis lépp dëgg la lépp luy waral nag bugalum bàmmeel lu jara moytu la mbokk yi bés penc lu am la du ay caaxaan de la fay am ciy njàqare ciy tiis ciy metti ciy tartar ciy gàcca kenn mënu laa wax nu mu toll te wallaahi lépp dëgg la loolay tax a mos dara ci yooyu lu mu tuuti lu jara moytu la bëgg darajee àdduna kon bu mu la jaral gàddu jenn àq lu mu tuuti bëggu pal bu mu la jaral yenu àq benn jaam lu mu tuuti bokk yi bu ñu def suñu yittee muy àdduna si àdduna yàlla ko moom te ñàkkal ko solo lool bu ñu aj suñu yitte ci alal wërsëg yépp ci yàlla lay bàyyi ko bu ñu def suñu yitte ci suñu ëllëg maanaam suñu avenir ndax lépp ci loxo yàlla la nekk suñu yitte bokk yi wurta doon lu dul àllaaxira nan la ñuy dajeek suñu borom ëllëg nan la ñuy taxawee ca kanamam ëllëg yawma idin tu'radun la taxfi minkum xaafiya bés boobu dara du umpeeti luñ doon nëbbu lu ne dina na fànn li war a doon suñu yitte bokk yi mooy nan la ñuy gërëmloo yàlla boo gërëmloo yàlla rek yàlla gërëm loo la def la nga doylu te doyloo ko bokk yi gannaaw loolu noo ngi leen di dénk nu gën a boole suñu bopp nu bëggante soppante wóolante yéenante jàmm kenn ku ne bëggal moroomam li mu bëggal boppam
nuy sàmmlante suñuy der di wattoo jëwante di moytu rambaaj tey wax luy defar di def luy defar di muñalante suñuy sikk di laabirante di dimbalante fu ñu gisee sunu mbokkum jullit ñu def ko ne suñu bopp lu suñuy xalaat wuutee ñu ko jàppeem noonu fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah Sëriñ Tuubaa moo nu sant nenu bu leen noonoo mukk ak koo xam ne gis ngeen ko gémmiñam di génne baatub laa ilaha illa allah ku xool ci sa matadik bopp rekk nag doo jàppe kenn ak matadeem wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu